xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne frontières yi amatul couvert nationalité yëpp a fi nekk di def ay caay-caay ànd ak sénégalais yi juddu ngeen ci réew moo xam ne ku ëmbee Guinée juree si Sénégal juddu ngeen ci réew moo xam ne ku ëmbee Sénégal juree France wala Amérique juddu ngeen ci réew moo xam ne yaakaar yàqu na juddu ngeen ci réew moo xam ne la ñuy wax ak la ñuy jëf du benn juddu ngeen ci réew moo xam ne maam moo wax ñu ne da doon xeex tubaab bi wala dafay taalifi téere wala da doon bañ te tey ay sa dama ngi fii lànk dara bañuñ dara bañuñu ko Sénégal kenn bañu fi dara luñ la mën a wax dañuy sóob bañuñ dara député yi ci assemblée nationale balaa ngeen a wax ci article 80 waroon ngeen a woote balaa gouvernement bi woote ban député moo fi woote gum di tëral loi wala muy dindi loi seen yoon ñëwut ci loolu kii lañ wax loi wu góor jigéen juróom-ñeenti nit a xëy si yéen a ñàkk fulla te yéen ñëpp ne ngeen ay musulman ngeen gis nga député yi gouvernement bi ministre yi ñoom ñëpp vous êtes tous même chose dëkku ay bandi lañ ne ku du gën a doon bandi yaay féete ko boo yeggee nag yéenu neen ngeen ne fa di manipuler dëkk bi ñi jund démb yéen a ñàkk sens yéen a ngi ci réew moo xam ne bu population bi bëggee loi duñ ko modifier duñ ko kii président bi daal mooy bëgg loi jox leen ñu def dundu ngeen ci dëkk boo xam ne ku fi baax ñu toroxal la ana ñi ngeen tëj ci kaso yi sëriñ si wàllu yi waxkati dëgg yi ñu nekk ci lay jàmbaar yi fii yëpp dugal ngeen leen ci pot ci ay fen jàpp nag ñi nga xamante ne dañoo ragal ngeen bàyyi leen ci bitti ñi nga xam ne ñooy ay bandi ñuy seddoo dëkk bi yéen waa député assemblée nationale kenn warutoon a ñëw foofu di wate si benn loi da ngeen waroon a gedd justice bi yéen a ngi mel ni ay jigéen yu ñëw ci kër ba leen fa te dem uti ji lu ngeen lekk jamono bu leen gouvernement bi bësee bouton ngeen attaqué jéem a lijjanti bu ne cell ngeen ne cell of naa cré yëg cour de compte yeeg yëpp ñu ngi indi kayit ñu do seen table yi ba ne cell ngeen doon ay jigéen ne cell justice baa ngi mel ni bu dara amee loo xam ne intérêt gouvernement bi mu jóg yéen ak député yéen a yem képp waa réew mi ban bu seen ngeen jël ab yow fajoo ji feneen bàyyi nit ñu nekk ci hôpital yi dee kilifa diini yi ban bu seen ngeen dem ci benn réew del si yaatali mbubu ñu ne ña ngay def nangam ma yéen lan ngeen di jariñ ci kaw suuf ñi ma lim yëpp justice bi police bi gendarme bi gouvernement bi sëriñ si kilifa yi kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan kilifa gouvernement ban bu seen ma gis kenn ku ne ci yéen di liggéeyante lu yoonam nekkul ma yéen tey ngeen a bañ a fay ko weer ngir yàlla liggéeyalu leen réew mi liggéeyalu leen réew mi liggéeyalu leen réew mi ñi nga xam ne nag amuñu ay salaire nekkuñ ci gouvernement bi te bu gouvernement bi ñaqee ñu jël wantaay di ko mbaa ñu fexe ba boobu ngi ras ci baat bi yéen tamit liggéeyalu leen réew mi gouvernement bi ngeen di liggéeyal jamono bu kilifa diine yi intervenir day fekk gouvernement day ñàkk waaye bu dee population bi seen yoon nekku ci xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens wallahi addina doxeewul nii yéen a ñàkk sens yéen ñu nar a juddoo Sénégal yéen ñi ñàkk sens ba juddoo ci famille yi ci Sénégal yéen a ñàkk sens famille boo xam ne ñëpp a ngay dee ku ne da ngay xëy di dara ñiy liggéey amuñ dara ñi nga xam ne liggéey yor ay milliards yi ñuy liggéey ba pare seen gaz bi ña ngi koy roñ ci guddi gi xale yi juddu fekk nañ ña ngi roñ or bi ña ngi roñ zircon bi depuis ay at gouvernement bi mësta woote assemblée ngeen tëral benn loi wala noonu la ñuy def xaalis bi jamono boobu phosphate ba Sénégal moomatu ko ñi ngay toroxal ña fa doon liggéey jamono boobu réew mi amuñ luñ bayee amuñ luñ fajoo amuñ crédit téléphone amuñu ay ambulance seen réew mi yëpp a ngi génn ku génnul da ngay dee léegi yéen a ngi madd ab sëriñ waxoon na fii ne moom mbirum politique lu dul l'islam la wax lu dul diine aw ma ceeg defar aw ma ceeg yàq au contraire la ñuy dund tey politique bi ñii nga xam ne bokkuñ ci politiciens yi bokkuñ ci gouvernement bi ñoo ci gën a dugal seen loxo ndax ñoom ñooy manipuler peuple bi politiciens yi bu ñu jógee dañuy manipuler sëriñ si manipuler taalibe yi yéen ñu juddu démb yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci dëkk boo xam ne ñàkk faa juddoo sax ko gën lépp a nga fa waaye fépp ñëpp a torox ñëpp a torox Sénégal ngay liggéey weer ba weer bi dee mënu laa dund ñaar fukki fan la nga fay am fa ngay mujj mooy ngay sàcc di lijjanti ku ne nax sa morom ñu mel ni ay jën ñi leen jiite gën a bon bu kenn ñëwee wax dëgg doon nitu dëgg wane dëgg ñu ne nañ ko faagaagal ndax ñun ay fen arrangé wuñu ni su loo dee loolu lañ waxoon xam ne leen ñaari góor duñ sëy li ngeen di def baaxul bàyyi leen góor ñi ngeen di boole ci mbedd mi ñuy sëy digg bëccëg ku dàq sëy sa morom loolu dafa araam diine nangu ko dañ ne ko yow dañ lay génne ndax da ngaa bëgg a nettoyer dëkk bi rek ñoo bëgg a yóbbu ci civilisation c'est ça le problème. gouverneur
gouverneur yi préfet yi bàyyi leen li ngeen def dëkk bu ne dafa dox ci ay sarta ku ne ci yéen dafa waat doog a doon lim doon képp ku ci jël bi nga fooy bind xañ benn Sénégal ak xam te teg ko ci ay fen sa diggante ak sa borom da nga ci am bàkkaar te it bu yoon amoon dañ lay jàpp xam nga ne war nga sa bopp war nga dëkk bi militaires yi douane yi gendarme yi police yi kenn ku ne ci yéen xam na la mu war a def su fekkee circonstance yi laaj na ko ngir yàlla jéem leen a nekk ay nit ñoo xam ne bu ngeen duut ay jullit tamit ngeen nekk ay nit yu nite yoo xam ne li nit ñi d'accord ba teg leen fa solal leen ay yére ñu di leen ci fay weer kenn ku ne war naa rusa lekk salaire am te fekk defut li ko waroon alal li réew maa ngi dem waa réew mi newuñ ci jàmm te seen yoon newu ci juddu ngeen ci réew moo xam ne nawet bi ñëw na te engrais amul ñanoon bay lañ war a dundee ñoo ngi ci musiba juddu ngeen ci réew moo xam ne kaso yaa ngi fees dell te dara waral ko mooy intérêt benn jëm wala ñenn ña ca def seen yoon nekku ci juddu ngeen ci réew moo xam ne ku tooñul mën nañ laa tëj ba nga dee te du mujj fenn juddu ngeen ci réew moo xam ne ministre de la justice mooy taxaw di wax ay fen yu tooy xepp te tegu ko fenn juddu ngeen ci réew moo xam ne préfet sous préfet gouverneur mooy dem di bind loo xam ne moom sax xam na ne day kàcc yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne ñi fi gën a doon kilifa ñoo gën a doon ay doomi haram yéen a ñàkk sens doomu xaraam duut koo xam ne ndeyam ak baayam dañoo sëyut jikko la mooy koo xam ne yëfi doomi xaraam lay def juddu ngeen ci réew moo xam ne kenn gënu leen a ñàkk sax xale yi juddu dee ma massa yéen juddu ngeen ci réew moo xam ne militaire yi ak policier gendarme yi ak takk der ya nekkee wuñ fa dara lu mooy bi seen jàmm ngi am réew mi nuñ mën a mel baax na juddu ngeen ci réew moo xam ne amul bañkat juddu ngeen ci réew moo xam ne taarixam yëpp dañ naay bañkat la waxuñu dëgg bañkat du jur nangukat te fii ay nangukat dong nga fi nekk politicien boo woo guddi dik ko bu subaa mu génn ca la mboxoon sëriñ boo toog ak mu ñaanal la bu keneen ñëwee mu ñaanal ko soo ko joxee xaalis mu nangu li nga ko jox soo yaram nekku ci fan la koy jëlee taalibi boo fekk bu xëyee suba ba ngoon ma ngay fexe comme nax te bu ko naxee bu waaj jot ca la mboxoon dama ne ku leen wax ne ngeen juddum réewum bañkat ngeen juddoo dañ leen di nax parce que am na loo xam ne mënta ne tubaab bi mënu fee nekk ñuy bañ contre ko seen doom ñëw seeni seen ñëw ñoom ñëpp ñu toog mel ni jigéen yu jaay cuuraay ku ne ne tekk musiba yaam ñëpp na ci cell ñii nga xam ne ñoo gën a doon bandi di def musiba ñi nga xam ne duñ bandi naan jox ma ci rek waaye loo def baax na waxoon naa leen ko yéen a ñàkk sax juddu ngeen ci réew moo xam ne ñi jiite réew mi ñoom ñëpp dañoo mel ni ay góor yu dem ci benn jigéen buy bañ ñii dañuy téye kenn yéeg bu wàccee keneen yéeg ci loolu la ñu nekkee ñoom politique di paasante juddu ngeen ci réew moo xam ne fànn boo dem fa la feebar ba ëppee képp foo yaakaar laa wax boo fa demee feebar ba nga fay jàmbat fa la ëppee toog rek di wax guddeeg bëccëg dana taw re nag taw na re nag lii la def laa la def coow le ne kur kenn ku ne bu jógee di wax ba jant sa mu tëdd bu yeewoo di wax ba jant bi fenk mu tëdd bu jant sooy muy wax ba jant bi fenk bu jant fenkee muy waxaat ba tëdd kenn du liggéey waaye ñun Sénégal ci lu bon rek la ñuy topp doorante ku xam ne amul dara tekkiwul dara di wax ba yore milliard ku xam ne tëdd rek lay def tëppale ñëpp waaye loolu nan la ñu ci def nangoo liggéey jee ñàkk nangoo liggéey googu ci mag ñi moo jàpp ndaw ñi ci kilifa yi moo jàpp ci ñi yilif moo jàpp dëkk ba dëkk bi yëpp taxaw ne tekk moo tax bu ndox mi ñëwee 3 mois suuxal Touba suuxal Dakar suuxal dëkk yu bëri daal di seeyat dellu ci géej gi ñu woo tubaab bi mu jël forage am ak weñam loolu sax mënuñ ko dañ ñu koy defal gas ba jot ndox ma dañuy fay ko xaay bu weex tal ñun suñu dugub yëpp dañuy fay ci kanam tuuti dañuy jaay air ba ñuy nokke kenn jëmu ci luy jariñ boppam wala luy jariñ nit ñi kenn xalaatu ci luy defar ëllëg xew yaa ngi mel ni tulleeg màlle ku ko topp sax dootoo liggéey réew yëpp di góorgóorlu Sénégal di yàq ba kañ ay nit comme yéen ñu yor ñaari tànk ak ñaari loxo ak ñaari nopp comme yéen nga xam ne amuñu genn amu leen génn ñu ne ñoom a niroo ñoom ñoo dëkk ak ndox mi ñii fexe ba nangu ndox mi di ko jariñoo ñii fexe lu dul jeex du xaaj ñun ak gaal sax mënuñ ko defar gu mag gu napp jën dañuy toog ci suñu jën ñu déggee benn gaal Europe ñëw andi ko muy napp suñu jën ñu di ko jox ay licence de pêche muy jox autorité yi xaalis ñoom ñuy lekk tey toog tey jël jën bu baax ñii def seen yoon newu ci lan la gaal di jar gaal ak stade lan moo ci gën a cher gaal ak autoroute lan moo ci gën a cher yàlla may lay jën 700 mètres de côte loo napp yaa ko moom amul kenn ku lay kii nga waroon a jënd juróom fukki bateau benn bés di liggéey di fay di napp di ko jaay ki nga jaay jëndi waaye de da ngay toog xool Chine wala Japon wala Russie ñoo indi seeni gaal ñëw di napp sa côte bi au lieu que nga napp jaay leen ko doo def loolu de doo jëndi gaal bu ñu waxee ñu ne gaal dafa seer waaye fooyekaay moom lu mu seer daañu ñu ko jox avion présidentiel même bu jar 30 milliards daañu ko jënd ban gaal mooy jar 30 milliards de francs CFA amul ban usine mooy jar 30 milliards ñaata usine nga ci mën a am buñ yedd kenn dudul suñu bopp yàlla wàccoon ak ñun lim ñu jox rek la jox ñëpp yàlla amul frontière xamul Sénégal ak Gambie xamul Sénégal ak Malaisie lim xam mooy ay mbindeef ak planète bii ñun li ñu war a def mooy
ñu teewoo def loo xam ne ñi nekk ci beneen planète defuñu ko waaye même planète même nit ñi même làkk bi même comportement yi même dund gi même jant bi même weer bi la ñuy nokki ba pare ñun ñu nekk ci ñoo xam ne daanaka ay desit lañ kañ la ñuy avancé wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu